ñii. dañoo am xaalis rek. ñii yërëm ba pare yàq sab xaalis. dañoo am xaalis rek. sa waay toute ta vie tu vas te faire soigner. sa àdduna yëpp di nga ko faju. alaaji 10 ans wala 5 ans bu bëree ba bëri nga commencé gis affaire yi. lu bokkul sa yaram nga def ko sa yaram mu def fa 5 ans. nga ne du am benn effet secondaire. ñii neex nañ nag. dañoo am xaalis rek. ay DJ bàyyi ma waaye ñii su ma joxee sax mën naa loo. acca mu ngi en tout cas daal elles souffrent énormément moom Ndeye Bouty du ko ñaan rek comme du ko jaañ ne waxee rek yàlla sa borom sàmm ko génn ko ci xat-xat yu mu nekk mais en tout cas daal doy na waar ba fu doy waar jëm. ëpp na waar mat na ëpp na waar de dañ koy terminer Diagne ak suñu dernier point. acca xam naa seen naa da nga xiif tey wala yow. seen naa xadara la jëm xadara. seen naa la am xadara. waaw acca mu ngi noonu alors mu ngi noonu dañ koy terminer ak suñu dernier point gis nañ sortie bi nga xam ne Mame Ndiaye Savon def na ko duñ na sax sortie parce que à travers ses live moom da ngay gis waaw da ngay gis tout le temps lu ko métti da koy génne mais mu ngi xamal sénégalais comme quoi que ni du mës a fàtte ñaar ñi nga xam ne ay jege ñaale moom kenn ki nekkoon employé am di ci turu Dabaax ñu ràññewoon ko bu baax a baax foofu ci complexe Mame Ndiaye Savon mais aussi ki nga xam ne moo di Zal Mbaye fu Mame Ndiaye Savon mës a nekk rek mu ngi ci wetam di xamal sénégalais comme quoi que ni moom day gore ba xëy dee maanaam ñi nga xam ne jafe-jafe mu ngi seen kaw du leen fàtte mukk mais dafa ci commentaire yi da ngay gis sénégalais yi di ko xas di ko saag naan ñii ay borom ñaari tur nañ waroo di live di exprimer sa sentimental envers les sénégalais parce que nekkul war parce que dañoo nekk ci dossier bu sensible sa analyse à propos si communication peut-être bu Mame Ndiaye juum la mais aussi sénégalais yi dañuy sénégalais rek moo ñëw ne la non lii nga war a wax lii nga war a def. te moom mu la jëndu la joxo la nga lekk joxo la nga naan boo feebaree faju la. teewul moo lay wax nii nga war a waxee sénégalais moo yabaate. waaw Mame Ndiaye mu taal laay fam ay nitam lañ jàpp ay borom ñaari tur lañ. mais moom na ko assumer digganteem ak yàlla la. te lan la wax maa ngi ñaan xaw ma lan procureur xaw ma lan la wax foofu noonu. waaw mais Mame Ndiaye ay xaritam lañ jàpp ay ñaari tur borom ñaari tur lañ leen jàppee. Mame Ndiaye sax moom amul droit wax ci am na droit wax ci. mais fi fenn rek laa d'accord. fan nga d'accord Diagne mooy ay bu ñu leen jàppee ci borom ñaari tur. attee guñ leen dañ leen denc di def enquête. baal ba mu sotti. te maam actuellement dafa am fu mu toll ci réseau yi ba nga xam ni yu mel noonu bu ko defee rek. 10 personnes bu ñu ko doon topp 5 yi dinañ xaw a. kii quoi. parce que Sénégal ñoo bañ ngóor jigéen ba nga xam ni. boo ciy àddu. waaye yaay doon seen ennemi numéro 1. dëgg. donc Mame Ndiaye actuellement dafa war a gagner des amis. au lieu de se faire des ennemis. te parler sur l'affaire des homos borom ñaari tur yi. dafa lay indil ay noon. surtout ñooñu nga xam ne say nit la ñu jàppale ne leen. ci borom ñaari tur lañ leen jàppee acte contre nature. boo ci communiquer ci bu ci sax communiquer alaaji. parce que bu dul dara. moom dafay def vente maanaam day jaay. entreprise la yor. te booy wax ci borom ñaari tur ni nit ñi mën nañ boycotter sa entreprise. boobaa da ngay chuter sa entreprise. moo tax man la maam elle a besoin ay nit yu fort ci communication. jege ko bu demee bay wax ne leen en fait damaa ngi def live mais am naa idée wax ci lii ak lii ak lii ñooñu ne ko écoute balaa nga def live waxee ko nii waxee nii boo demee ba wax jub wax ji fii nii defee nii. bilaa wallaay kon Mame Ndiaye dina téye dëkk bi day téye boo xam ni. xanaa moom Mame Ndiaye liggéey bi mu war a liggéey ko Mame Ndiaye bu liggéeyoon dëgg autorité étatique yi sax dañuy liggéey ak moom. gars yi bëgg nañ ko quand même. ay ñoom Diomaye ay ñoom Sonko xam nga ay ministères yi DG yi institutions yi ñu bëri dañoo war a liggéey ak moom. si bu Mame Ndiaye amee nu muy communiquer. c'est pas que jànguma rek waruma mën am communication bu parfait. ah bien sûr. alaaji jegeel nit ñi nga xam ne am nañ communication bu baax xam luy communication ñaar ba ñett rek nga wut leen même boo leen dul fay sax nañ doon say nit. wala nga leen am noo leen di neexale saa yoo demee bay communiquer ci dara ne leen écoutez lii laa bëgg a communiquer jox leen ma ci seen xalaat yéen ñëpp ku nekk réunir ne ko maam ni ko communiquer ci lii. dootoo am problème communication. parce que ku toll ni Mame Ndiaye Savon actuellement nii ñu ne moment vulgaire daf ko sonal ci réseaux sociaux yi ba dem nañ ne moment vulgaire mooy numéro 1 number 1. nga dem di communiquer wax ci lu mel nii nit ñi da ngay gën a rechuter. waaw dëgg. te bëgg man personnellement bëggaluma loolu Mame Ndiaye Savon xamul tax. lan moo tax man dama ko sopp quoi. man DJ damaa bëgg ko démarrer ci zéro ba héros. te Mame Ndiaye dëgg yàlla ci trottoir la démarrer ba doon li mu doon. waaw léegi kooku warul wàcc man genre yooyu waruñu wàcc man bëgguma genre yooyu noonu di wàcc te Mame Ndiaye Savon moom à chaque fois dafa war a occuper podium bi genre Mame Ndiaye Savon yeeg moment vulgaire yi chaque fois dañoo war a occuper podium bi parce que fa ñu jugee la. donc yow tey jii ñu naan moment vulgaire nangu na sa place lu am ci réseaux sociaux yi ñu ne moment vulgaire numéro 1 wu réseaux sociaux yi ñu ne moment vulgaire. meilleure foire ñu ne moment vulgaire. laalaake timam bi ni mu toll comme booy topp Sonko la toll. dëgg. ah
te bu njëkk loolu amoo woon fitu def ko ci kaw Mame Ndiaye Savon timu Mame Ndiaye Savon yow fii ci dëkk bi ni ñu tolloon ñu dem ba sa employé sa ex employé ñëw jël sa place ci podium bi Alaaji lan nga war a def mooy reculer revoir sa communication amul leneen looy revoir parce que ci internet nga nekk di wax donc da ngay revoiraat sa communication. apparemment c'est des sorties gars yi Sénégalais yu bëri sax ñoo ngi doon wax maam ñëwaat na mais da ngay gis day dem. ñëwaat na mais day def bàyyiwaat waaw voilà. maam si live am lu mu sentir wax lay wax. voilà moo tax man la elle a besoin de am communication. Ouais. surtout yu sensible yi même xoolal ambiance beeg yooyu bu mu laaj ñi xam ñu am expérience ci communication na ambiance def li muy def. mais yenn fee yi comme ça mu ne tey laa fi de bëgg naa wax ci ñoom Zal Mbaye ak ñoom Daba. mu ne exemple Diagne bëgg naa wax ci kii bi Diagne ne ko écoute loolu c'est un peu sensible te moment bi nga toll nii Sénégalais li ñu commencé bàyyi ci internet bi. boo ko waxee dinañ la gën a bàyyi. bul ci wax sax. man loolu laa koy conseillé bul ci wax waxal ci leneen. comprendre nga. say nit lañ nag bu la neexee nga ñaanal leen sama mbokk yi ñu jàpp kan maa ngi ñaan yàlla leeral lépp doona sax yàlla ñu baleen da nga naan yàlla leeral lépp. parce que xamoo ko ba léegi nii ñoom la am. di ñoom yoon da leen jàpp téye leen ñu ngi enquête. bés dina ñëw yoon ils sont présumés bés dina parce que atteegul leen ku ñu atteegul les présumés. bés dina ñëw yoon atte ne dañ leen condamné wala dañ leen bàyyi. bu ñu leen condamné nag ñun ñëpp ñu jàpp ñii borom ñaari tur lañ de kenn doot man de doot ma tudd seen tur. dëgg. te moom amul daa tudd seen tur te borom ñaari tur la nit warul defal ci dara. lañ sa yàlla wax rek lañu war a def. xam nga ko xam naa ko jarul ma koy wax fii ci internet bi. dëgg. yaa ngi dégg donc moom Mame Ndiaye je pense mooy li ma la wax rek elle a besoin xam nga communication moom ñu ci jegeel quoi buy def dara rek laaj leen ñu conseil ko mais ku mel ni Bijou Ngoné imagine nga tey jii Mame Ndiaye Savon ci li mu wax nii ci ñoom Zal Mbaye mu ne woon Bijou Ngoné tey damay laaj bëgg naa wax ci ñoom lii man j'en suis sûr que tel que je connais Bijou Ngoné dina am lu mu ko ci conseillé. dafa juum quoi ci côté communication. jéggal nañ ko mais. bu bëggee delluwaat ci podium est-ce que xam nga ni mën na ko récupérer ci benn fan. Mame Ndiaye de. waaw mën na def benn affaire gi. Maman Bilgué fa mu nekk nii. Mame Ndiaye benn affaire la def jëlaat lépp. te Alaaji mi ngi ak moom de mais xamul Mame Ndiaye ndeysaan Mame Ndiaye xamul kuy Mame Ndiaye loolu Thione Seck naan seul Thione Seck ko ne soo Thione Seck. yaa ngi doon dégg loolu Thione Seck rek moo xam Thione Seck. Mame Ndiaye Savon moom xamagul Mame Ndiaye Savon xamagu ko Mame Ndiaye Savon bu xamoon kuy Mame Ndiaye Savon. dafa am yu nekkee ci moom mais moom ba tey dese naa. xam kan mooy Mame Ndiaye Savon. xam na ni Mame Ndiaye Savon la buy def live bu defee live nit ñi seetaan ko rek. effectivement waaye. te bés dina ñëw mu ne man xaw ma ne woon nii laa nañ doxal rek dem nga xool. mbaaru doy na war alors mu ngi noonu mu nekk suñu dernier point bi nga xam ne. jërëjëf DJ ñun ma nuyu bu baax a baax. le champion du boxe. Abdou Kader Sow. waaw Sow. il est en train de faire quelque chose bu extraordinaire ci réew mi. ñëw ci Diagne. tabaski bii. li mu jëndal ci ay doomu aadama xar. Abdou Kader Sow boxeur. li muy jënd ci ay ordonnance di ko dugal ci hôpital yi. dégg naa ko de. li muy jàppale ci ay nit. dañuy sax wax naan waa mais Abdou Kader Sow bi moom fan la jëlee xaalis bi ci ay ndimbal man yu ma xam. tey jii ñu ne doomu Sénégal bi nga xam ni daa tolloo ak Mouhamed Ali ci wàllum raaya ci wàllum boxe sport. Mouhamed Ali international. maa la wax lii. bankal sa baaraam. banque na dégg na champion d'Afrique. champion d'Afrique. dégg lu baree bari champion du Sénégal. dégg champion Amérique ñaari yoon. champion Amérique men ñaari yoon dégg champion du monde lu ñu mënul lim. alaaji boxe loolu yooyu doo nga war a dégg. soo mi ku ñu war a takka raaya Abdou te xoolal doomu Sénégal la wolof lay làkk. maanaam doomu réew mi la Abdou Kader Sow muy waajal événement bu rëy. le 24 ak le 25. le 24 ak le 25 benn mi ngi am Grand Théâtre beneen bi mi ngi am hôtel de ville mais alaaje. koo xam ne le président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye da koy sargal ci bés boobu. da koy sargal ci bés boobu xam ngeen kooku du ku ndaw kon. Abdou Karim alaaji ak caamal benn xayma est-ce que xam ngeen loo yow boo doonee doomu réew mi. looy def ci réew mi luy jëlee réew mi est-ce que xam ngeen ni Diomaye yëg na ko xam nga loolu. moo renseignement yi wax nañ ko bu yàgg nee nañ ko Abdou Kader Sow mi ngi def ci réew mi hôpital. mi ngi jënd ay ordonnance mi ngi jëndal nit ñi xar mi ngi dimbali lii mi ngi defal emploi loolu yëpp dañ ko wax Diomaye. Diomaye bu ko sargalee war na moo tax Diomaye da koy bu ko Diomaye sargalee xam nañ ko. waaw ay politiciens yu mag di dajaloo ci bés boobu noonu pour sargal doomu réew moom di Abdou Kader Sow. macha allah un champion de boxe boo xam ne il est très respecté ci milieu bi ñëpp a ko respecté. famille Mouhamed Ali. boxeur dañuy ñëw ci jour boobu. alaaji kon xam nga ne kon kii duñ ku ndaw. loolu événement la da Diagne. alaaji ñaari événement yu mag mu dajale ay ndaanaan yu bëri ay Wally Seck ay Miyaag ji ci ay jaamaan ku ne mu jox fay la nga ñëw ci événement boobu social am ci. dimbalante am ci. alaaji kooku du ku ndaw doomu réew moom bu ñu ci amoon 5 Abdou Kader Sow bu ñu ci amoon 5 réew mi toj. dëgg bu ñu amoon 5 Abdou Kader Sow actuellement nii. réew mi day gën a ne ak réew ni mu métti nii ñu am ci benn bu ñu ci amoon 5 réew mi baax créer ay emploi
hôpital bi di dimbali nit ñi ci ay ordonnance di faj nit ñi social noonu nit boo amee problème nga taxaw ci loolu la ñuy doyee sportif bu tekki ci sport. muy Abdou Kader Sow donc nañu réew mi yëpp préparer événement boobu. njiitum réew mi le président de la république Bassirou Diomaye Diakhar Faye bu demee ba koy waaj. ñun ñëpp ko war a waaj kon ñu ngi koy nuyu baax di ko siyaar baax Abdou Kader Sow bu baax a baax a baax a baax. le 24 25 juillet ou bien juin bi. juillet la juillet voilà beneen bi. FIFA dafa nekk benn groupe wala benn mouvement wala benn association boo xam ne ci sport la ñuy yëngut nekk Gossas. dañuy wàcc final bi gën a mag Goss ci département bu Gossas bi. Gossas incha allah donc mu doon loo xam ni. man jeunes yooyu. bëgg naa le premier magistrat de la ville de Gossas Adama Diallo. doon tamit leen bàyyi xel mu gën leen bàyyi xel. alaaji jeunes yooyu tey bu ñu xëyoon taxawaloon mouvement politique du ma bett ñu am dara Gossas de laaj ma lu tax. lan moo tax Diagne. ay jeunes yu consciente xam nga jeunesse consciente. mooy boo yooyu waa FIFA yooyu. jeunes yu tuxul naanu njàng rek la ñuy def ak ut xam-xam chaque année ñu def final FIFA def ko final bu mag Gossas ñëpp génne stade ba. ñu fi di ay artistes ay célébrités yu nekk fii Dakar ñëpp dem. te ay jeunes lañ de suñuy morom lañ. waaw waa FIFA ñoom Kandji ñoom Yugo Mbaye ñoom Adama Diagne maa ngi leen di siyaar bu baax ñoom Bass Diallo. Gossas maa ngi ñëw de. da ngay dem. damay dem kay. waa Gossas ñoo ngi ñëw. waa Gossas ñoo ngi ñëw. alors mu ngi noonu merci beaucoup Diagne Naar ràññee ngeen ko bu baax a baax ci chronique yi nga xam ne saa su ne da koy def jërë ngeen jëf yéen tamit ñi nga xam ne doon ñuy teewlu bu baax a baax ci direct bi mais maa ngi nuyu sama papa ji Kals RFM Kals groupe Futur Média kooku sama papa la maa ngi koy jaajëfal bu baax a baax di ko nuyu di ko siyaare bu baax a baax a baax a baax donc papa kontaan naa ci yow bu baax a baax mais